ay takk der ak i alkaati ci l'Observateur, ay soldat ci Soleil national, ab magistrat ci journal Enquête ak ci journal L'Info. nii la yéene kaay xëy taxawe tey. l'Observateur li mu xëy di waxtaane moo di ak réeroo gom ba naroon a jur musiba ci diggante ay policier ak i gendarme ci zone de compétence bu ñu doon xëccëw ca Kër Massar. yéene kaay bi dañu wax ne ay dëna jóg na fa, fitna xeeñ na fa, kàddu yu ñagas jib na fa ba ñaari wàll ku ci nekk jëli renfort indi teg. ci jamono jooju Soleil national moom dafa xëy dellu si ci randonnée pédestre bi l'armée bi doon def ba invité woon ca président national di Bassirou Diomaye Faye. yéene kaay bi dañu wax ne démb la woon, dox nañu lu mat juróomi kilomètre ci njiit réew mi mu di xew-xew bu tënk woon ci tëj gi ñuy tëj semaine nationale des forces armées. Walf Quotidien mi dellu si moom it ci randonnée pédestre boobee mu àndoon ak soldats yi moom président de la république Bassirou Diomaye Faye ak audience yu bari yi mu mayee ci week-end bi. dolli na ci bind moom Walf Quotidien ne Diomaye mi ngi blindé boppam. réeru gem diggam ak Ousmane Sonko Source A ne nañu bu doon am pax la ñu ne ma ngi gën di xóot. ki waral cooleeg mbambule di Aminata Touré journal bi mi ngi ñuy xamal ne tàmbali naa teg ay réglam ci biir coalition Diomaye président gi ko président Diomaye dénk. membre yi ci coalition bi signaloon na leen déclaration d'engagement ba noppi nag sàkku ci ñoom ñu tegandéegam ci suuf bépp xeetu communication bu ñuy def. journal bi nañu ci weneen wàll gis nañu Fadilou Keita njiital caisse dépôt et consignation muy àllu ci internet bi bay sàkku ci section communale yu Pastef yi ak ci responsable yi parti yi amee ndombay tànk ci réew mi muy ministre yi directeur général yi ak PCA yi ñu teg tontul politique jëmee ci acte politique yi Aminata Touré teg. Vox Populi bind ne fantasiro gi am ci diggante Diomaye ak Sonko mi ngi gën di lew te seeni militant ñoo koy lawal. Aminata Touré coordinatrice bu coalition Diomaye président yéenekaay bi nee nañu kër yéen groupe WhatsApp bu coalition bi ba ñu bari dem fekk ko ci. waa Pastef yi taxaw ne loolee duñu ko bàyyi muy sedd. ñi dem ci page Facebook bu président de la république di ko fa wax ju ñaaw ak di ko ñàkki teggin. Vox Populi mi ngi ñuy xamale ñooñee police mi ngi ci seen kaw. ci kaw loolu Diomaye dépouillé na Sonko ak Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci xët mu njëkk journal Tribune. lu ëpp ñetti téeméeri maire yéenekaay bi ne ñoo xam ne ñi ngi woon ak Sonko ña ci des àndoon ak Macky Sall ñoom ñëpp dem nañu bokki ci coalition Diomaye président. Rewmi Quotidien di ñu yëgal ci xëtamu njëkk ne am na benn ancien chef d'état africain bu dugg ci coow li ngir bëgg ak gindu ko am ci diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Alioune Tine jiital Afrikajom Center ni ñu ci yéenekaay bi wax ak ñoom dafa jot. ñoom ñaar mu di Diomaye ak Sonko ànd rek moo leen war ànd ngir politique waaye ànd ngir moral ñu ànd ñun dem ci journal Enquête fekk ji fa magistrat Cheikh Ba mi jiite Union des magistrats du Sénégal. yéenekaay bind ci xëtamu njëkk ne magistrat yi jël nañu kàddu gi ngir indi ay leeral ak i tontu ci yu bari yu ñu leen di waxal. ci émission bu ñu ko invité woon ci télévision nationale fa la leerale yu bari moom président Union des magistrats du Sénégal di Cheikh Ba. journal L'Info nañu dem na bay xamle ne ñoom magistrat yi seenub liggéey la ñuy def ànduñu ak kenn xeexuñu kenn jàppalewuñu kenn mu dolli ci ne am réew bu fa justice ba randoo leen rek mooy taxaw mu di jaas yi ak fitali. Source A nañu moom mi jiite Union des magistrats du Sénégal di magistrat Cheikh Ba teg na ci di xam ne duñu nangu ñuy convoqué ab magistrat ci assemblée nationale. société bii ñu naan Taman Sénégal l'Observateur mi ngi ñuy wax lu fa benn agent commercial bu fa nekk def lu yéeme te doy waar. yéenekaay bi mi ngi ñuy xamale juróom fukki millions la détourné dem yóbbu ko ci naar bi maanaam def ko pari en ligne. Libération ne ko ëpp na ko waa ji di agent commercial bi 88